المصطفى المنتقى المجتبى يا رسول الله المصطفى المنتقى المجتبى يا رسول الله المصطفى المنتقى المجتبى يا رسول الله نصفكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. المرأة في الإسلام لها مكانة مهمة وقد تناولها الإسلام من جوانب متعددة دينية اجتماعية وأخلاقية. إليك أهم النقاط بالاختصار. mbokki jullit yi ginnaaw biñ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu doole ñu jéggal. ñu ngi seede ne yàlla kenn la waaye ñu ngi seede ne sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la yàlla ko yónni ci mbindeef yi. yàlla moomu suñu boroom mi ngi wax ak jaamam yi nañ ko ragal. yàlla mi nga xam ne moo ñu bind nit ak jinne yàlla leen bind ci benn bakkan boobu yàlla suñu boroom subhanahu wa taala bind ci li nga xam ne mooy peer, bind ci ay peer waaye di ci bind góor ak jigéen yàlla moom mi ne nañ ko ragal ndax bis dina ñëw mu laat ñu nu ñu doon doxalee li nga xam ne mooy mbokk gi, maanaam góor ak jigéen seeni taxawaay, seen relation entre jëkkër ak jabar ku ci nekk yàlla borom bi subhanahu wa taala dina la laaj. yàlla suñu borom ba léegi mu ne maa leen bind def leen ngeen ay père, ñii di borom kër ñii di ay soxna, waaye nag soxna yooyee yàlla moo leen bind ngir ñu leen di dëkkal. waaw li taskunu ilayha yàlla def nag suñu diggante la ko war a suuxat mooy mawadda ak rahma, mooy cofeel bu ànd ak yërmande. loole rek moo war te moo jaadu ci diggante góor ak jigéen. góor dafa war a am cofeel ak yërmande ci lu nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy soxnaam. mbokk yi ñu ngi jëm ci bis bi nga xam ne 8 mars la, muy bisu jigéen ñi nga xam ne dañ koo jagleel jigéen te jigéen ëpp na loolu. dañu jagleel jigéen 8 mars waaye jigéen bisam ëpp na loolu, ndax mooy lu suñu borom subhanahu wa taala jox cër, jox ko lim jox góor ci cër mu jox leen ko. yàlla suñu borom subhanahu wa taala ni muy fayee góor ci jëfam noonu lay fayee jigéen ci jëfam. inni la udii'u amala aamilin minkum min dhakarin aw unsa. yàlla ni muy fayee góor ca lam def ci jaamu yàlla noonu lay fayee jigéen ca lam def ci jaamu yàlla. te jigéen ci l'islam dafa am position bu am solo, place bu am solo bu mu occupé, joué ci rôle bu am solo. waaw ci wàllu diineem jigéen am na ci taxawaay, ci wàllu société jigéen am na ci taxawaay, ci wàllu jikko jigéen am na ci taxawaay.
moo góor tamit nag ñu yam ay fi karamatul insaniya moo góor ñoom ñoo ci yam maanaam góor teraanga ak liñ ko war a jox ci tedd nga ci nit ci doomu aadama kazalika loolu jigéen da ko yittewoo amul lenn lu nga xam ne tey war nañ koo jox góor ci ay dayo ci lislaam ba pare xañ ko jigéen déedéet lu dul ci wàllu force lu nga xam ne liggéeyu doole la ak li nga xam ne mooy yor kër gi war a gérer kër gi di joxe tey dundal tey oddu loolu moom teeru góor la jigéen lu mu bari le góor moo ko war a yor maanaam wàllu responsabilité kër gi ak njaboot gi moom ci wàllu dundal loolu rôle ku góor la waaye nag bu dee ci wàllu yar ak defar kër gi loolu rôle ku jigéen la moo tax l'islam ci boppam daal di saxal ne góor daal ak jigéen mustawiyaan fil karamatil insaniya ñoo yam ñoom ñaar ci lu nga xam ne mooy al karamatul insaniya te mooy dignité humaine ñoom ñaar ñoo ci yam muy góor ak li nga xam ne moom mooy jigéen wal mas'uliya amama allah seen responsabilité ci kanamu borom bi tamit ñoom ñoo ci yam ndax borom bi wax na ko inni la udi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa li nga jëf ci wàllu ibadat wala nga jëf ko fil muamalat ci jëflante loole la nga cay am muy tiyaaba yow ku góor ak ku jigéen yéen a cay am waaw yéen a cay am bu dee ay àqam ci lislaam aywa jigéen am na ay àq xuququl mar'a fi l islam al islaamu a'ta al mar'a xuquqan waadiha minha xaqu taalim jigéen lislaam jox na ko ay àqam yu leer da caa bokk moom jigéen dafa am àq ci jàng talabul ilm waajibun ala kulli muslimin wa muslima sàkku xam-xam yenent bi nee na farata la ci bépp julit bu góor ak bu jigéen kon jigéen dafa am àq ci jàng nu góor waree jàng noonu la jigéen waree jàng jigéen dafa am àq ci milkiya maanaam moomeel jigéen am na droit ci am ay bien am ay këram am ay terrain loolu nu ci góor amee àq noonee la ci jigéen amee àq am compte banque am ay toolam li nga xam ne ni góor waree moom lii noonu la jigéen tamit amee àq ci moomeel bokk na ci xaqul miraas jigéen dafa am àq ci miraas laha nasibun muhaddada fil miraas am na cër ci wàllu miraas mu wuteeg jamono jahiliya jamono réer ga avant l'islam di ñëw jigéen amutoon cër ci miraas jigéen dafa bokkoon ci lu ñuy miraas la ñuy doon waaye daawul doon maanaam tey bu waajuru góor daan génn àdduna bàyyi fi ay soxna bàyyi fi ay doom yi jigéen ñooñu duñ am cër ci alal ja waaye ñoom ci alal ji lañ leen di compter dañ leen di doon waaye ba l'islam ñëwee loolu da ko xasaf da koo dàq daf koo ñaawlu nekk mbir mu nga xam ne mu bañ la kon jigéen am na àq l'islam jox na ko ay àq yu ma sëkk ci miraas waaw alquran daal di koy yaxal li zakari mislu hadhil unsayayn waaw cër biñ jox góor buñ ko joxee fukk nañ jox jigéen juróom loolu mooy ak maandu lu tax mooy jigéen après cëram boobu daf koy téye moo ko moom waaye góor moom moo koy dundal waaw santuñ ko lu mu yor cëram boobu mu jël ko pare dundalee ko waaye moom alors que góor bu jëlee fukki dërëmam yooyu ci borom juróom yooyu moom borom fukki dërëm yi moo koy dundal waaw borom juróomi jenc ab cëram kon jigéen gis nga ne l'islam da koo protéger waaye xañut ko benn àqam ci li nga xam ne mooy àqul miraas l'islam joxaat na ko ay xaqu ixtiyaari zawj jigéen dafa am ay àq tànn ko borom kër ni góor di tànnee soxna noonu la jigéen amee ci àqu tànn ki nga xam ne mooy borom këram laa yajuzu ijbaaruha ala ziwaaj maanaam kenn warut forcer kenn maanaam waajuru góor yi amul droit di forcer doomam bu jigéen ku mu bëggul waajuru góor amul droit forcer doomam bu jigéen ku mu bëggul waaw mën naa bëgg kenn
woo doomam bu jigéen ne ko man di kii de ay jikkoom doy nan na bu ma sañoon mu nekk sa borom kër, bu ci ndaw si àndee loolu dagan na jaadu na, waaye bu ne papa bugguma rek bul ko forcer. waaw kon jigéen dafa am àq ci tànn li nga xam ne moom mooy borom kër, comme ni góor di tànnee li nga xam ne moom mooy soxna, noonu la jigéen tamit amee àq ci tànn li nga xam ne mooy borom këram. xaqul amal, jigéen dafa am àq ci liggéey. yumkinu al amal fi xudud dawabit alsharciya, jigéen dafa am àq ci liggéey, waaye façon liggéey bu nga xam ne bu jaadu la, bu shariatul islam nangu la, nga daal di koy liggéey, loolu jigéen da cee am àq. dañuy bañ mooy liggéey bu nga xam ne bu xaraam la. waaw jigéen laa damay liggéey, damay jaay sama bopp, loolu dafa xaraam, sharia nangu ko. comme ni góor ne man góor laa damay jaay sàngara, dafa xaraam. maanaam lu dagan daal fii ak yaa ngi koy def rek teg ko ci yoon, ci siraatul mustaqim, loolu àq la bu jigéen am, comme ni ko góor amee. ni góor amee droit liggéey, noonu la jigéen amee droit moom it ci li nga xam ne moom mooy liggéey. mu desaat ba léegi makaanul mar'a fil usra, maanaam place su jigéen ci famille jigéen dafa am place ci biir famille, te place bu am solo la. place la bu nga xam ne place bu nga xam ne buñ ko ratee rek daanaka dañuy raté lu bëree bëri ci société. waaw moo tax mu ne lil mar'a adwaaran muhimma fil usra, dafa am rôle bu ama solo bu mu war a jouer ci li nga xam ne mooy famille. al umm bu ci njëkk mooy jigéen mooy yaay. wa qad ja'ala al islam lil ummi makanatun azima, qala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam inna barra al ummi muqaddamun ala xayriha. gis nga jigéen moo war a nekk yaay, mooy yaay, du war a sax mooy yaay ci boppam. l'islam daal di koy jël moom yaay boobu jox ko place bu màgg. moo tax yenent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jël mbaax jiital ko ci yaay ka papa. boo waa ji ñëwee laaj ko ci kan laa war a jiital ak mbaax ci samay ñaari waajur, yeneen doon na ko ummuka summa ummuka door ko summa abaaka. wax na ko ñetti yoon sa yaay door du koy tuddal li nga xam ne moom mooy baay. islam def na ko yaay ba pare jël aljanna def ko ci suuf tànkam. suuf tànkam tekkiwul ne boo yëkkatee tànkam fekk ko fa, waaye aljannatu taxta aqdaami ummahatiha, mooy ki nga xam ne nii na bëgg naa dugg aljanna fokk mu tarbiyu ay waajuram, rawatina waajuram wu jigéen, xam mooy kan, jox ko ay valeur, jox ko gëddam, tarbiyu ko, rafetal jëmee ci moom. wa bil walidayni ihsanan, bañ koo wax uffin yaay déedéet, wala tanharhuma, waroo gëdd sa waajur wu jigéen ak wu góor yépp, waaye waqul lahuma qawlan layyinan kariman, waxal ak ñoom ci kàddu yu nooy, rawatina yaay, waxal ak moom ci kàddu gu rafet, waxal ak moom ci kàddu gu nga xam ne kàddu gu teey la, waaye na nga wàcc say wagg, na nga wàcc sa dëgëre, na nga wàcc say mbagg ci sa kanamu yaay, rawatina sa kanamu papa. waxfid lahuma janaaha dhulli min ar-rahma, waaye tamit dee leen ñaanal naan yaa rabbi yow sama borom, irhamhuma kama rabbayani saghira, yàlla nga dama yërëma samay waajur comme niñ ma yërëmee woon ba ma nekkee gone. moo tax gis nga jigéen l'islam da koo jox cër bu mat sëkk. moo tax mu ne al umm wa qad ja'ala al islaamu lil ummi makanatun azima, l'islam daal di koy def yaay, daal di koy jox place bi nga xam ne place bu kowee la. mu daal di koy def ñaareelam ci famille mooy az-zawja, mu nekk soxna. jigéen nekk na yaay ba pare day nekk soxna, mooy al alaqatu bayna az-zawjayni, mooy relation bu war a dox diggante couple yi. taqumu ala al mawadda war rahma, dafa war a nekk ci diggante cofeel ak yërmande. couple day nekk ci digg nga yërëm sa soxna, daal di koy dimbale, taxawu ko, teg ko ci yoon. bu naree jëf musiba nga daal di koy orienté, wax ak moom ci wax ju nooy, wax ju ànd ak sagesse, xikma. loolu noonu la ñuy yoree soxna. jël sa soxna jàppale ko, boo amul financièrement pour jàppale ko it nga def li nga mën, waaye di ko xalaatal ci ay activité. bu dee soxna si day commerce, nga di ko dimbale, di ko jàppale, di ko wax sa alal bul ko yàq ci gaspillage yi am léegi. jigéen ñi dañuy liggéey sonn ci lool ay at, benn bis ñu ñëw gaspiller lépp, loolu baaxut. innal mubazzirina kaanu ixwana shayatin, alquran nee na yàqkat yi ay mbokk cheytaan leen. te yàq gi bëri na lool ci société bi jamono yi, rawatina nag jëm ci jigéen ñi, seen wàllu yebbi yeeg seen ndayele yeeg aywa yooyu yëpp ay xeetu gaspillage la yoo xam ne dëgg yàlla jigéen ñi war nañoo dañ ci loolu. ndax adduna bi fu ne nii dafa avancé,
nit ñi dañoo changé ci côté boobu dañoo war a changé ñun tamit rawatina peuple bi commune bi nga xam ne fi leen dëkk te mooy fii ci Jolof ñu war a góorgóorlu respecté soxna yi daal di leen jox seen gëdd waaye nag daal di leen yor ci façon yor bi nga xam ne mooy ànd ak yërmande ak cofeel ba léegi dina nekk al ibna mooy doom al islaamu shajjaa ala al ihsan ila al banat wa raayatihinna l'islaam mi ngi lay xiirtal mi ngi lay encouragé ci nga yar rafetal jëmee ci say doom yu jigéen waaye nga sàmm leen ndax nga am benn yéen saa sallam am wax na ne képp ko am ñetti doom yu jigéen nga yar lañ ci yar bu rafet teg leen ci siraatul mustaqim ba maye leen aljanna war na ci yow ñu laaj ko nag ku ci am benn ma ne ku ci am benn tamit defee ko noonu moom it aljanna war na ci moom kon mbokk yi gis nga jigéen dafa occupé place bi nga xam ne place bu kawe la bu am solo la bu màgg la ci famille waaye daf ko occupé it noonee la ko occupé ci l'islam dañuy wax l'islam door wax biir famille ba léegi ñu ñëwaat nag ci exemplaire yi ci jigéeni l'islam an namazuj min an nisaai fi l'islam les exemplaires maanaam tey bépp jigéen bu nga xam ne yaa ngi dund tey ci société l'islam bi war ngaa xam kan mooy nekk sa exemple kan mooy sa modèle bi modèle yi bëri na moo tax mu ne hunaka nisaun barizatun fi taarix al islami misla awalu man amana binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa du'matihi alima kabira waradat alkathir min al ahadis aywa ibnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam wa min an-nisaa al-faadilaat fi al-islam bari na ki nga xam ne moo njëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moo njëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare dimbale ko jigéen la bu nga xam ne référence la mooy soxna Xadijatu bintu Xuwaylid ñaareel bi nga xam ne war référence la di modèle muy soxna Aïcha bintu Abi Bakr mu nekk alima kabir nekkoon borom xam-xam bu mag bari na tey li nga xam ne ay xadis la ci moom la bàyyeekoo bari na lu solo ci ay xadis di soxna Aïcha ba pare nekkoon jigéen amoon taxawaay bu mat sëkk ba pare nekkoon ndaw teg si ndax Aïcha ñu borom xam-xam yi nee nañ ba muy génn àdduna sax ci ndaw la génn àdduna maanaam texu koo mage lool jamono yi muy génn àdduna kon waaye ànd ak loolu yëpp jéem rôle bu am solo ci chariatul islam ba yenent bi daan wax xuzu nisfa diinakum min hadihi al-humayra seen genn wàll dina jël leen ko ci su ndaw su xonq si te kooku du kenn ku dul Aïcha kon ñun yéen jigéen ñi am ngeen référence jël leen soxna Khadija jël leen ki nga xam ne mooy soxna Aïcha waaye jël leen ki nga xam ne mooy soxna Fatimatu bint rasul radiyallahu anha moom mi nga xam ne jigéen la woon bu tedd jigéen la woon bu mën a muñ waaye jigéen la woon bu ragal yàlla muy soxna Fatimatu bint rasul kon jigéen ñi am nañ ay référence am nañ ay delluwaay am nañ ay modèles yu nga xam ne fa lañ war a teg seen bët kon modèles yi tudd ci ñett yooyu rek waaye bu ñëwee ci réew mi ñu nekk am na ay modèles ay jigéen ñu nga xam ne ay jàmbaar leen bàyyi seen waar ci li nga xam ne mooy l'islam waaw bàyyi seen waar ci l'islam bàyyi seen waar ci lu nga xam ne mooy société bi di société sénégalaise aywa jigéen ñooñu ñu mun cee lim rek tey ku mel ni maam Jaaratullah aywa ku nekk dégg na digganteem ak suñu maam Mor Anta Sali ci façon tarbiya ci façon nangul ko ci façon liggéey ci façon ragal yàlla ku nekk dégg na maam Asi Jànq di waajuru maam Baay Ñas ci façon coono bi mu daj ci kër maam Abdoulaye Ñas ku nekk dégg na soxna Fawa Dawele di yaay ci Sidi Hadji Malick moom it histoire nettali nañu lim daj ci digganteem ak borom kër maam Ousmane ci tarbiyul ko ak nangul ko ba yàlla fayee ko Sidi Hadji Malick ku nekk dégg na soxna Roqiyatu Njaay aywa nga xam ne mooy waajuru sëñ Babacar Si nga xam ne ba ko Sidi Hadji Malick bëggee dafa dox ay jéegu ci digganteem ak moom ngir yàlla may ko ci ku baax ku ñuy topp ëllëg te mooy Seydi Aboubacar Si su ko defee nit ñi jigéen ñi war nañoo am ay modèle soxna Roqiya Njaay keroog ba ko Seydi Hadji Malick bëggee def ne ko dafa jël terrain daal di koy jox Seydi Hadji Malick pour mu def ko zawiya ci alalam ci alalu boppam boo demee ca Ndar tey zawiya Seydi Hadji Malick boobu alalu jigéen la te jigéen googu soxna Roqiya Njaay la su ko defee ay modèle bari nañ ci réew mi te modèle yooyu
lañ war a def rek mooy topp seen tànk waaw ba ci gox yi nekk fii ci dëkk bi da ngay gis tey ay jigéen yoo xam ne ay modèle leen waaw yow mu nekk xaleel di jigéen nekk ci koñ am na ci koo xam ne boo ko royee ci jub rek da nga tegu ci yoon waaw kon jigéen ñi war nañoo ut lu nga xam ne mooy ay modèle topp jigéen ñu baax ñi naan daan doxalee ñu daal di doxalee façon doxin boobu waaye bul jël ki nga xam ne nii bokkoo leen culture bokkoo leen diine gëmul yàlla gëmul yenent bi nga bëgg ko def sa modèle munul nekk ñaari xol yi bokkul luñ gëm la munul nekk kon almar'a fil ibadat mu des jigéen tamit ci wàllu jaamu yàlla am almar'a mislu rajul fi kasir min al ibadat moo góor dañoo nuroo lu bëree bëri ci wàllu jaamu yàlla as-salaat as-siyaam az-zakaat al-hajj yëpp daanaka góor ak jigéen ñoo ci bokk yam waaw ndax boo jullee yow di góor buñ lay fay fukk bu jigéen jullee fukk lañ koy fay koor it noonu la azaka ak aj noonu la waaye baatu seede bi ñoo ci yam kon mbokk yi góorlu ci moo tax nga war a am nga mën a am yow jigéen aywa fay gu màgg ci borom bi subhanahu wa taala ida amilta salihan bu dee da ngaa jëf yiw daal borom bi subhanahu wa taala dina la fay moo tax mu ne al islam rafaa makanatu al mar'a muqaranatun bi kasir min al mujtamaat al qadima wa aataaha xuquqan wa wajibat wa ja'ala laha dawran asasiyan fi binaa'i al usra wal mujtama jigéen l'islam yëkkati na ko place bu kawe mu wuteeg lool ñu jiitu woon l'islam ci jamono bu njëkk moo xam da nga daan am doom muy jigéen rek nga gastuwul wala nga am doom bu jigéen am gàcce daal humilier jigéen daal négliger mbiru jigéen daan toroxal jigéen mbokk yi l'islam ba mu ñëwee loolu da koo dind ba mu set wecc daal di koy jox ay xàqam daal di koy yëkkati daal di koy jox daraja daal di koy jox place bu am solo ki nga xam ne mooy jigéen nga xam ne lu jiitu l'islam di ñëw jamonoy jaahiliya jigéen doon na dund lu méttee métti comme nuñ ko waxee léegi moo tax mu ne jigéen nekkoon na fi zulmun kabir wa xurmaanun min al xuquq jigéen nekkoon na ci tooñ bu métti dañ ko doon tooñ di ko toroxal di ko doyodal di ko xañ ay xaqam bokk na ci wadul banaat nga am doom gas bam xóor rek suul wa hunna ahya xawfan min al faqri aw al aar fekk yow yaa ngi suul kuy dund ñoom dañoo ragaloon ci loole ñàkk ak rafle waaw jamono jaaxle dañ la boo amee doom bu jigéen ñàkk dikkal ne la ak rafle dikkal ne la moo tax ñoom lañ ci xamul rek mooy gas suul xirmaan min al miras dañ leen daan xañ ay àq ci miras bal kaanat ahyaanan tuwarrisu ka annaha juz'un min al mumtalikat yenn saa yi sax dañ leen di donn waaw neneen ñoom xaaj leen ci seen ci alal ji aywa jigéen daan nañ ko xañ ay àqam góor day xemmam jigéen rek ne sama soxna la amul benn àq ci jamono yooyu aywa bari woon na yu nga xam ne daan nañ ko teg jigéen wallahi diina islam ba mu ñëwee da koo dindi seppi teg nele daal di koy ormal daal di koy sang ba mu set ni ko yàlla préparé woon moom jigéen ci bidaaye ba nga xam ne da koo fonk ba tuddee ko aw saar muy sooratu nisaa daal di koy jox ay xàqam ci miraas jox ko ci xàqam ci mu bëgg xool comme bëgg daal di sëy ak moom daal di koy jox jàngal li nga xam ne mooy diine moo tax mu ne al mar'a mukallafa bil ibadat misla rajul walaha nafsul ajri ala al amal salih jigéen dafa am dañ ko togg jëf ci jaamu yàlla comme góor mu am moom it fay gu mag sëkk su jëfee li nga xam ne moom mooy jëf ju ko borom bi subhanahu wa ta'ala sant su ko defee mbokk yi jigéen ñi nañu góorgóorluwaat lool rawatina ci lu nga xam ne mooy jaamu yàlla ak topp li nga xam ne moom mooy borom bi subhanahu wa ta'ala yenent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne ma akramahunna illa karimun wa ma ahanaha illa laimun nee na jigéen daal ku tedd dong koy teral waaye nee na ku bon dong moo koy toroxal ku bon dong mooy toroxal li nga xam ne mooy jigéen daan na wax naan istawsu bin nisa'i xayran maa ngi leen di dénk ci si jigéen ñi yiw maa ngi leen di dénk ngeen def yiw jëmee ci lu nga xam ne moom mooy jigéen ñi mbokk yi jigéen dañu koy sàmm jigéen dañ koy teral ndax mooy yaay jigéen dañ koy teral ndax mooy sœur jigéen dañ koy teral ndax mooy doom jigéen dañ koy teral ndax mooy bàjjan jigéen dañ koy teral ndax mooy maam waaye jigéen dañ koy teral ndax mooy soxna waaye jigéen dañ koy teral ndax mooy partenaire góor ci yenu lu nga xam ne mooy responsabilité dundu gi wa qad kallafaha allahu maa ar-rajul fi nuhud
moo tax suñu borom subhanahu wa taala daal du koy toggu jëf daal di koy jox yenn responsable comme góor suñu borom subhanahu wa taala yëkkati ne li nga xam ne mooy mbiru jigéen comme ni mu yëkkatee li nga xam ne moom mooy mbiru góor wa jaalaha ala darajatin wahida maa rajul fi takrim wal ijlal yàlla daal di def ñu yam daraja ñoom ñaar ci lu nga xam ne mooy teraanga ak li nga xam ne mooy ak màggaay ñu góorgóorlu bu baax gën a xoolaat suñu taxawaay ci jigéen ñi waaye jigéen ñi tamit xam la leen borom bi subhanahu wa taala def yéen saa sallam nee na akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqan wa xiyaarukum li nisaihim ku gën a mat ak ngëm yàlla ci yéen mooy ku gën a rafet jikko waaye ku gën ci yéen mooy ku gën ci ay soxnaam ku gën ci ay jigéenam kon nit ki dafa war a góorgóorlu baax jëme ci jigéen ñi waaye yërëm lu nga xam ne moom mooy jigéen ñi bañ a toroxal li nga xam ne mooy jigéen góor moo ko war a yor moo ko war a dundal moo ko war a toppatoo moo ko war a odd moo ko war a dëkkal moo ko war a bëri na yu nga xam ne jigéen góor war teef la ci ko jigéen yéen saa salaam daan na wax naan ayuhan naas loolu ba mu koy wax sax daanaka mi ngi ci lalu génn àdduna mi ngi ci sukuraat yéen saa salaam daan na dénk li nga xam ne mooy góor ñi ak jaamu yàlla yi ñu ragal yàlla ci jigéen ñi yéen saa salaam ittaqullaha fi nisaa ittaqullaha fi nisaai usikum bin nisaai xayran na ngeen ragal yàlla ci jigéen ñi na ngeen ragal yàlla ci jigéen ñi maa ngi leen dénk yiw jëmmi ci lu nga xam ne mooy jigéen ñi góor mun gënul jigéen jigéen tamit gënul góor ngëneel mi ngi ci loxoy yàlla mi ngi ci loxoy yàlla yàlla moo xam ku gën waaye nekkut dañoo war a wax ne góor moo gën jigéen wala jigéen moom moo gën góor comme ni ko lislaam waxee ci yamoo gu war a yamoo ci diggante ak góor ak jigéen moom koy wax yàgg na munzu amadun baid yàgg na boo demee ci suuratu xujuraat moo tax ñii ñëw naan parité ñoom dañoo yéex lii lislaam ba mu koy wax seen parité gi ñëwagul waaw ndax lislaam ñoom da leen a fekk ñoom ñi nga xam ne gëmun yàlla gëmun yenente bi lislaam da leen a fekk ci ñuy doyadal jigéen humilier ko lislaam ñëw jox cër jigéen ci jamono bu yàgg ba yëkkati ko sangu ko set tegaat ko boole ko ci société bi lislaam noonu la def moo tax yàlla ne inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa ñun yàlla ñoo leen bind ngeen nekk ay góor ak jigéen ñii di góor ñii nekk ay jigéen waaye wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu yàlla def leen ay peuple def leen ay xeet yàlla lu tax mu def leen ko li ta'aarafu ngir ngeen xamante ñii sant Jóob ñii sant Njaay ñii sant Ñang ñii nekk séeréer ñii nekk pël ñii nekk joolaa ñii nekk nangam lu tax li ta'aarafu ngir ñu xamante ñun ñëpp buñ bokkoon benn sant rek ak benn ethnie benn couleur mën naa am réeroo am waaye yàlla da koo def loolu jaal naa ko shu'uban ay peuple wa qabaa'il ak ay xeet waaye lan moo tax yàlla def ko du ak gënalante de xeet wi gën xeet wi xeet déedéet waaye li ta'aarafu ngir ñu xamante inna akramakum inda allahi atqaakum ku gën ci yéen nag muy góor ak jigéen mooy ku gën a ragal borom bi subhanahu wa ta'ala ku gën daal mooy koo xam ne moo gën a ragal borom bi subhanahu wa ta'ala ku gën ci góor ak jigéen mooy ku gën a ragal yàlla fadaa'ilul mar'a fi daw'il qur'an wa sunna gëneelu jigéen ci alquran ak sunna l'islam dafa yëkkati mbiru jigéen ci réewu arab yi bu njëkk ndax fa la tàmbale waaye nag wa fi jami' an'il alam mu daal di mujjulaal ci mboolem wàll yi ci monde bi wa hasana alaha mu daal di rafetal li nga xam ne ay mbiram wa nabi sallallahu alayhi wasallam yéen saa sam dénk nañu bi zawjaat bi taa aw azwajihinna bi taati azwajihinna wa amara bi rifqi bihinna wa naha an tasdidihinna wa qaala laa yukrimuhunna illa karim wala yudilluhunna illa la'im yéen saa sallam moo dénk soxna yi ñu topp seen borom kër waaye dénk borom kër yi tamit ñu am ñeewetal ci ñu nga xam ne mooy soxna yi waaye mu tere ñu leen di doyadal di leen toroxal moo tax mu ne ku tedd dong leen di teral waaye ku torox dong leen di toroxal wa kafa sharafan lil mar'i an takuna awwala wahida tashajjalat fi sijlil mu'minina imra'a dafa doy dong tedd dafa doy dong honneur ñu ne jigéen mooy ku njëkk
mooy ku ñu njëkk enregistré ci registre islam te mooy jigéen la ku njëkk gëm yi yenent bi sallallahu alayhi wasallam jigéen la te kooku loolu rek doy na honneur ñu ne jigéen moo njëkk dugg ci lislaam te mooy soxna Xadijatu bintu Xuwaylid wa awwalu man tasaamaha bi maaliha wa nafsiha wa kanat awwalu shahida fi l islam ki nga xam ne tamit moo njëkk contribuer ci alalam ci l'islam jigéen la ku njëkk martyr bu njëkk am ci l'islam it jigéen la maanaam ku njëkk inscrit ci registre islam jigéen la ku njëkk contribuer alalam ci l'islam jigéen la ku njëkk martyr bu njëkk am ci l'islam jigéen la loolu rek doyoon na sëkk li nga xam ne moom mooy honneur su ko defee loolu doyoon na sëkk honneur ñu ne jigéen moo njëkk gëm yonent bi jigéen la njëkk contribuer alalam ci l'islam jigéen moo njëkk martyr bu njëkk am ci l'islam jigéen la waaw su ko defee loolu dañ ko war a xam martyr bi buñ demee tey ci famille bu nga xam ne mooy famille bu njëkk rey ci l'islam te rey fa jigéen mooy ki nga xam ne mooy Sumayya ummu Ali Yasir mooy jigéen bu nga xam ne deretam lañ njëkk tuur moo tax mu ne awwalu damin safaka fi sabilillah damu imra'a wa hiya Sumayya ummu Ali Yasir mooy koo xam ne moom lañ njëkk tuur deretam ci l'islam qaala sallallahu alayhi wasallam sabran ali Yasir fa inna ma'idukumul janna mu ne leen muñ leen yéen waa ahli Yasir seen rendez-vous ëllëg moom mooy fi nga xam ne mooy al janna dafa doy sëkk rek honneur ñu ne awwalu man sakana al muharram imraa wa hiya Haajara ku njëkk dëkkee ci xorom bi kaaba gi ci wetu ci vers lu jege kaaba gi jigéen la te mooy soxna Haajara suñu maam Haajara di soxna suñu maam Ibrahima alayhi salaam mooy jigéen bu njëkk dëkkee ci xorom bi te mooy Makka awwalu man amana bi rasulillahi imraa jigéen moo njëkk gëm waaye jigéen moo njëkk martyr te mooy Sumayya mooy ku njëkk tuur li nga xam ne mooy deretam ci l'islam loole rek dafa doy sëkk ci honneur ñetteelu saar bu gën a guddi ci alxuraan tamit mooy sooratu Nisaa yi loolu rek dafa doyaat honneur dafa bokkaat ci honneur yi yéen saa salaam ci xutbatul widaa ba muy xutba ci dernière xutbaam yi muy tàggatoo wa karraraha salaasa marrat utiikum bi nisaa xayran répété na 3 fois ne maa ngi leen di dénk yiw ci jigéen ñi maa ngi leen di dénk yiw ci jigéen ñi fa hal yujadu a'zamu min al-islam takrim al-mar'a ndax da nga fekk lu gën a màgg islam ci orma bi mu jox jigéen da nga fekk mënoo fekk ci benn diine lu ëpp cër bu ëpp l'islam la mu jox diine jigéen la l'islam fekk ñu doyadal ko mu jël ko teg ko fu ko kenn tegul jigéen la islam fekk ñu humilier ko mu dindi loolu ne leen hey kii ci société bi la bokk nit la comme yéen jigéen la islam fekk ñu xañ ko ay xàqam l'islam jël ay xàqam delloo ko kon nag xayru nisaa man hiya xayru nisaa ana ban jigéen moo gën ana ban jigéen moo gën ban jigéen moo gën mooy ida nadarta ilayha sarratka wa ida amartaha ataatka wa ida xibta anha xafidtuka fi malika wa nafsiha moo ne jigéen bu nga xam ne moo gën daal mooy jigéen boo xam ne saa su ko borom këram xoolee kontaan waaye saa su ko borom këram digalee mu topp saa su borom këram tukkee mu sàmm boppam sàmmal ko alalam sàmmal ko li nga xam ne moom mooy alalam moo tax daal waxkat bi ne almar'atu mahma balaqa jamaluha wa mahma balaqa nasabuha wa mahma irtafa'at shahadatuha wa mahma taqaddamat saqafatuha wa mahma tabqa an ajmala jamalin laha xayaa'uha jigéen daal lu taaram rafet jigéen lu askanam riche wala mu rëy jigéen lu ay diplôme am bëri jigéen lu culture am bëri ak lu mu bëri le lu mu mënta bëri le lay tax jigéen rafet rek mooy kersa jigéen daal kersa dong moom moo ko mën a rafetal moo mën a génne li nga xam ne mooy taaram moo tax yonent saa sallam ba mu ñuy wax ñu takk soxna daf ñoo wax ay critères yu ñu war a takkee soxna moo tax mu ne tunkaxul mar'a li arba'a li maaliha wa jamaliha wa hasabiha wa diiniha fasfar bi zaati diin taribat yadaak neen na ngeen takk jigéen ci ñeenti critères yi neen na ngeen ko takk ndax jigéen gi dafa am alal takk leen ko ngir alal ji takk leen ko dafa rafet takkal ngir bu dee taar moo la yéem ci jigéen takkal ngir taaram ba bu dee askan moo la yéem ci jigéen takkal ngir askanam bu dee diinam takkal ngir diinam waaye nag maa ngi leen di dénk ngeen ut borom diine yii yëpp dàqwu ko de waaye nag ba mujj da koo saxal mooy diine booy takkal jigéen bu am diine jigéen dafa war a am li nga xam ne moom mooy diine jigéen dafa war a am diine ndax alquran juñu na ko ne wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi walladi xabusa la yaxruju illa nakida ma ne suuf su tey moom boo ci defee sa gàncax
am da nga récolter waaye boo fekkee suuf su yàqu nga def fa sa gàncax doo récolter dara kon booy dem bay takk soxna takkal borom jikko ju rafet takkal ko am diine takkal ko xam am na kilifa boo ko takkee da ngay am njaboot gu nga xam ne njaboot gu baax la waaye njaboot gu lay topp la mu ne almar'a laha xususiyat kasira fi l islam 4 umur ida faalaha nisa daxalat al janna am na ay jagle yu mag yu bëree ci l'islam moom jigéen ñeent ngi nii rek jigéen bu ko defee rek dugg aljanna ñeent yi mu doyoon sëkk jigéen bu ko defee rek dugg aljanna mu ne ida salat al mar'a xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataat zawjaha daxalat jannat rabbiha nee na jigéen saa su jullee waxtu juróom woor weeru koor sàmm boppam topp borom këram nee na su dee dugg aljanna mbokk yi gis nga julli waxtu juróom jigéen ñi dañ koo sàggane lool mbokk yi woor weeru koor jigéen ñi ngay dem ci kër fekk ñi woor ñi amul ngànt ba pare togg seeni añ bañ a woor te mbokk yi wasaama shahra dafa bokk ci loolay yóbbu aljanna waaye nag mbokk yi fu am solo mooy jigéen day xam boppam day am dignité daal di sàmm cëram yi mu sàmm ko ba góor gu ko lewul du ci am accès topp borom këram ci ay ndigalam ci lu neex yàlla te moytu ay teram nee na soo ko defee yéen ne ñeent yi képp ku ko def di jigéen soo dee aljanna nga jëm julli waxtu juróom woor weeru koor sàmm sa bopp topp sa borom kër buy wax ak yow nga jox ko respect bañ di ko jànni bañ di ko toroxal bañ di ko gëdd rawatina nga koy def sa kanamu doom wala jigéen ju baax ju nekk war na koo moytu waaye nag borom kër yi nañ leen topp ci lan ci njekk wa taa la takuna illa bil ma'ruf waaw warul leen a topp ci lu dul lu baax yow jigéen ñi sa borom kër waroo koo topp ci mbonde ci mbaax nga koy topp ida amaraha bu la ko amma ida amaraha bi maasiya fala samia wala taa bu dee daf laa digal lu bon nag bu dee lu bon lu la digal ak mooy yàlla bul ko ci dégg bul ko ci topp la taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq hadis la nee na buñ topp benn mbindeef ci lu neexul yàlla subhanahu wa taala buñ topp benn mbindeef ci lu neexul yàlla jëleen ci Abdurahman ibn Awf mu ne almaratu saaliha xayrun min alfi rajulin xayru saalih nee na benn jigéen bu baax moo gën junni góor yu bon waaw nee na ayuma imraa xadimat zawjiha 7 ayyam aghliqat anha 7 abwaabu nnaar wa futihat laha 8 abwaabul janna tadxulu min ayyihinna shaa'at min xayri xisaab nee na bépp jigéen bu nga xam ne Abdurahman mooy nettali de mu ne yéen saa salaam nee na bépp jigéen bu nga xam ne liggéeyal nga sa borom kër lu mat juróom-ñaari fan dinañ la tëjal juróom-ñaari buntu safara dinañ la ko tëjal dinañ la tijjil juróom-ñetti buntu aljanna yi nee na buntu bu la ci neex jaar te nga dugg te duñ la réglé maanaam semaine rek nga liggéeyal ko sa borom kër di ko fóotal di ko toggal di ko yekk nekk ci lu ko neex te neex yàlla nee na juróom-ñaari fan yooyu boo ko liggéeyalee sa borom kër dinañ la tëjal juróom-ñaari buntu safara juróom-ñaari fan yooyu boo ko liggéeyalee sa borom kër dinañ la tijjil juróom-ñetti buntu aljanna ne la buntu yi bu la neex jaar ci loolu jigéen rek moo ko am lii jigéen rek moo ko am moo tax jigéen l'islam daal jox na ko cër bu mat cër bu kawe waaw ma min imra'atin tuhiidu illa idha kanat hayduha kaffara lima mada min adh-dhunub wa idha qalat ma'aha fi awwal yawmin alhamdulillah ala kulli hal astaghfirullah min kulli dhanbin wa kataba allahu laha baraa min an-nar jël na ci Aïcha mu ne jigéen buy gis règle jigéen boo xam ne da doon jaamu yàlla ba règle dikkal ko mu gis règle nee na règle am yooyu da koy effacer ay bàkkaaram nee na rawatina nag bu ko booleeg ci premier jour règle am mu wax alhamdulillah ala kulli haal astaghfirullah min kulli dhanbin nee na bu waxee alhamdulillah ala kulli haal astaghfirullah min kulli dhanbin danañ ko bindal baraa min an-naar danañ ko soreel safara waaye wa jawaadan ala siraat danañ ko yombalal jéggéem siraat danañ ko yombal lool wa amaanan min al-azab danañ ko utal qualité dana am confiance danañ ko utal sécurité ci lu nga xam ne mooy mbugal waaye yamun ci loolu wa rafaa allahu laha bi kulli yawmin yàlla dana yëkkati ay cëram chaque jour wa layla ak chaque nuit darajatu 40 shahida darajaay 40 nit yu nga xam ne dañoo dee ci l'islam daraja ñi am jigéen ju wax lii fekk mi ngi gis mbaax mu wax alhamdulillah ala kulli haal
astaghfirullah min kulli dhanbin nee na danañ ko bindal danañ ko solil sawara danañ ko yombalal jéggi siraatam danañ ko musal ci mbugalam sawara danañ yëkkati ay mbiram chaque guddi chaque nuit ak chaque matin waaye danañ ko jox darajaay ju toll ni ñeen fukki jàmbaar yu nga xam ne dañoo doon xeex ci yoonu islam ba deeca jigéen ji wax lii dana ko am illa ida kanat dhakiran fi haydiha gis nga jigéen li ko l'islam jox bie dàqati faidatu ghusl siyabi zawj yow jigéen njariñ lu nekk ci nga fóot sa yére borom kër maanaam toog di fóotal sa borom kër rek tiyaaba ja ci nekk ak maanaam daraja ji ci nekk jigéen ju nekk su ko xamoon doo fay ku lay fóotal yaay fóotal sa borom kër jëlee nañ ci Abdullah ibn Mas'ud mu ne yenent bi nee na jigéen ida xasalat al mar'a siyaabu zawjiha jigéen bu fóotee yére borom këram kataballahu laha alfa xasana danañ ko bindil junni yiw wa ghafara laha alfa qatiha danañ ko jéggal junni ñaawteef nga fóotal sa borom kër ñu jéggal la junni ñu bindal la junni tiyaaba effacé la junni bàkkaar wastaghfir laha kulla shay'in talaat alayhi shams wa rufi'at laha alfu daraja nee na lépp lu nga xam ne jant bi tiim na ko journée bi ngay fóot noonu jant bi tiim na loolee rek jant bu tiimee garab yi dañ naan soxna sa la di fóotal borom këram yàlla na ko yàlla jéggal bu tiimee géej gi da koy wax bu tiimee tabax yi dañ koy wax bu tiimee fas yeeg mbaam yi xar yi loolu dañ koy wax ba ci ginaar yi dañuy jéggalu malaaka yi di la jéggalu lépp lu jant bi tiim keroog dañ naan diw ma la di fóotal borom këram yàlla na ko yàlla jéggal ba pare nag wa rufi'at laha alfu daraja ñu yëkkatil la junni daraja ñu daal di koy yëkkatil loolu foo koy amee jigéen dong moo am li jigéen daal l'islam fekk na ko ci bërëb mu jox ko ay cër moo tax Cheikh Ahmadou Bamba daan na wax wa zawjatun salihatu tu'inu ala tuqa wal birru ya mu'inu daan na ko ñaan soxna su baax soxna su nga xam ne nii su ragal yàlla la soxna su nga xam ne su baax la su koy dimbale Cheikh Ahmadou Bamba daan na ko ñaan lu bare al mar'atu saliha faqrun li abiha waaw jigéen ju baax daal pookar la ci waajuram waaye izza li aqiha waaw jigéen ju baax daal wax dëgg yàlla sak la ci ki nga xam ne mooy magam bu góor wala rakkam bu jigéen kanzun li zawjiha trésor la ñeel jëkkëram waaye wa zuxrun li ibniha waaye ab denc la ñeel li nga xam ne moom mooy doomam jigéen ju baax baayam da koy pookarewoo jigéen ju baax magam bu góor da koy sagoo jigéen ju baax trésor la ci jëkkëram jigéen ju baax ab denc la ci doomam ñeent yi rek dafa doy moo tax yenent bi ne ad dunya mataa wa xayru mataa ad dunya al mar'atu saliha aduna daal ab yóbbal la waaye yóbbal bi gën ci aduna ba ad dunya mataa aduna bagage la te bagage bi ci gën mooy li nga xam ne mooy mar'atu saliha mooy jigéen ju baax waaw jigéen ju baax moo gën ci bagage yi aduna kon ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax jëmee ci jigéen ñi moo tax Cheikh Makhtar Seck Mboro daan na wax naan ida qila lil mar'a doo dara fala taghdab fihi li annaha al walida kullu zi sha'nin nee na jigéen buñ la waxee doo dara nee na bul mer ndax li fi doon dara rek yaay waajuram li fi doon dara li fi tekki dara doon fi dara rek jigéen na la jur jigéen ñoo jur yonent yi jigéen a jur nit ñu baax ñi waaye jigéen ñoo jur kàccoor yi it wala wa kadhalika al aks jigéen ñoo jur ñu baaxul ñi moo tax jigéen dafa war a góorgóorlu ci sëyam ba am lu baax jigéen bu góorgóorloo ci sëyam topp borom këram tey muñ yàlla dina ko faye doom ju baax kon nañu góorgóorlu baat bu baax xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo leen sagal yéen jigéen ñi avant ñu leen di tuddee ay 8 mars ak yenn alxuraan moom tuddee na leen aw saar yàlla tànn na ay jigéen mooy soxna si Firawna tey mooy jigéen bu njëkk dugg aljanna mooy Asiya waaye buñ fàtte Mariam alayhi salaam waaw wastafa ala nisa alamin mu yàlla tànn na ko def ko ci jigéen yu gën ko de jigéen ñi am ngeen ay modèle am ngeen ay royukaay roy leen seen modèle yooyu topp leen xool fan tegoon seen tànk ngeen teg fa seen tànk lañ doon moytu ngeen moytu ko su ngeen ko defee rek incha allahu rabbi da ngeen bokk ci jigéen ñu nga xam ne ñooy téye adduna bi kon nag yaa ma'shara nisaa tasaddaxna wa aktharna al istighfar yénent bi nag mu ngi leen di moytuloo ne leen yéen jigéen ñi dee leen saraxe da ngeen di bëri
li ngeen di wax astaghfirullah nee na fa inni ra'aytukunna akthar min ahli naar gis naa leen ngeen bëri lool safara ñu ne ko lu tax mu ne taksarna laan wa tukaffirul ashir da ngeen di bëri lool li ngeen di weddi njekk te da ngeen di bëri lool lu nga xam ne da ngeen koy def ci li nga xam ne ay safaan moo tax jigéen daal saa su nekk war nay sant njekk sa borom kër defal la njekk nga ne ko mosoo maa defal dara wax dëgg yàlla tey weddi lu nga xam ne mooy ak mbaax yi tamit nañ ko moytu lool jigéen ñi nañ gën a góorgóorluwaat nañ gën a góorgóorluwaat jàjjuwaat xam cër bu leen borom bi subhanahu wa taala jox ñu daal di koy defee moo tax xaala cheikh mag mi daal na wax naan baynal mutazawijayni fa la ñuy daanele suñu kàddu suñu waxtaan ci diggante ñaari way dencante di góor ak jigéen ku ci nekk daal na ko dundee rek jamono baatu jamono jiim miim nuun waaw ku góor ki dee ko yoree jamono ku jigéen ki te nay sëyee jamono góor na yoree soxnaam jamono jigéen na sëyee jamono ñu ne ko waa sëñ bi loolu mooy lan mu ne deel gi daal mooy nay jox soxnaam te bum ko xañ dee ko jox ndax yaa dox diggam ak ña ko daan jox loolu mooy jiim gi mooy dee ko jox ndax yaa dox diggam ak ña ko daan jox diggam ak waajurum yaa ko dog kon nag dee ko jox mooy jiim gi jamono jiim gaango miim gi mu ne dee ko muñal sa kem kàttan miim gi mooy dee ko muñal sa kem kàttan nuun gi mooy dee ko nëbbal ay sikkam kon góor nii lay yoree jigéen mooy dee ko jox ndax yaa dox diggam ak ñaka daan jox muy jiim miim gi mooy dee ko muñal sa kem kàttan nuun gi mooy dee ko nëbbal ay sikkam kon góor nii lay yoree soxna ñu ne jigéen nag mu ne moom it na sëyee jamono jigéen na sëyee jamono mu ne deel jékki jigéen day nekk des ci këram soo liggéey ba wàcc toogal ci sa biir kër sëy sa sëy bi kon jigéen day jékki waaye jigéen ju nga xam coom-coomi rek foo tourné seen ko ci dëkk bi muy dox loolu rafetu ci deru jigéen kon nag jigéen na sëyee jamonoom jiim gi mool deel jékki miim gi mooy deel muñ jigéen dafa war di muñ fasbir inna allaha ma sabirin du lu ko métti rek naam daraame rek mu woo papam wala mu woo yaayam nekk sama jëkkër nangam kon jigéen deel muñ nuun gi mooy deel noppi jigéen day noppi day gàtt làmmiñ waaye sa jëkkër bu la waxee nga wax ba wër ko tiim ko na ko gënoo maa sant Njaay wala gënoo maa sant Jóob loolu it mbokk yi war nañ koo bàyyi xel bu baax ndax loolu bokkul ci lu nga xam ne nii dafay defar ab ay couple moo tax mag mi daal ne jigéen góor na téye soxnaam jamono jigéen ci bi na sëyee jamono lu ko defee foofu la ñuy daanale suñu kàddu di ñaanal jigéen ñëpp tey 8 mars bi di leen félicité samay soxna di si ñaanal sama yaay ak mboolem yaay yi ak mboolem soxna yi maa ngi leen di ñaanal ci 8 mars bi rawatina nag sama waajur yu jigéen waaye nag ak samay soxna aussi ak jigéen ñu nga xam ne ñooy yaayu daara yi ak jigéen ñu nga xam ne ñooy ndayu daara yi ñëpp rek ak jigéen ñu baax yi di def lu baax dëgg yàlla mboolem jigéen rek 8 mars bi ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm defal la tawféex jigéen ñu mën góor ñoo xam ne buñ xëyee ñu ngi xëy rek nekk ci waar wa di waar rek te yàlla rek tax te boole koog nag di sellal seen liggéey ñoom it ñu ngi leen di hani an ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi nga xam ne mooy 8 mars bi nga xam ne seen bis la yéen ko moom yàlla na yàlla defal leen jàmm yàlla na yàlla sagal leen yàlla na yàlla aar leen yàlla na yàlla sàmm leen jigéen ku ko toroxal toxal nga ko jigéen kenn waru koo toroxal jigéen dañ koy sàmm dañ koy suturaal yàlla na yàlla suturaal leen seen mbokkom daara la woon Chérif Abdou Khadir Ndiaye su jubee ci yàlla bu dëngee ci man mi doon wax la yàlla na yàlla defal jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu